بسم الله الرحمن الرحيم أعط قرنا لبيبا صالحا مرا كل كرام الذي فالفضل خنزرا مني سلام بعيد الأعدل سمه رضا الله وكل سكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بركة الشيخ العمر. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax di sof kàddu yi ci kàddu yi nga xam ne moom la suñ baay Cheikh Xasida wax léegi muy kàddu yi woote ci cant gi nga xam ne Serigne Cheikh Mbaye jot na ndigal ci Serigne Malick mi jëmmi Serigne Omar ci woote bis bi nga xam ne baaxoo woon na ko di woote at mu jot muy sant Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ak Serigne Omar sant ginnaaw ba mu sante sunu borom tabaraka wa taala te xam ngeen ne cant moom sunu borom tabaraka wa taala moo ko digle soññee ko ci alquran ci barab yu baree bari waaye digal nit ñi xamal leen la cay njariñ la waaye ñàkk a cant it mu daat cay wax la mi jur. boo demee ci alxuraan sunu borom mi ngi wax ne na ngeen may fàttaliku te di ma sant te bañ maa weddi waxaat ne saa bu ngeen ma santee de dinaa leen dolli waaye saa bu ngeen weddee xéewal yi ma leen defal sama mbugal lu rëy la. kon loolu yi sunu borom dafay bëgg ab jaam saa su ne muy sant xéewal yi nga xam ne moom la ko sunu borom defal. moo tax suñ Cheikh Mbaye ginnaaw bi mu santee sunu borom xam xéewal yi ko sunu borom tabaaraka wa taala def mu di koy sant xol di ko sant yi jëmm ci ay cëram mu dem ba cant yooyu mu jàpp ne lott na ci digganteem ak sunu borom moo tax mu woote bis boo xam ne daf koy amal at mu jot di ci woo mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokki njabootu Serigne Omar Diop gépp ànd ak ñoom ci jàng alquran ak xasida sant ci yàlla sant ci ay waajuram sant ci Serigne Omar mi nga xam ne mooy buntam ci Cheikhul Khadim waaye sant Cheikhuna Ahmadul Khadim mi nga xam ne moo tax ñun ñëpp ñu mën a mucc fii ak fa nu jëm. ndax it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku na xam na ne waxoon na ne atahaddasu bi ni'matillahi shukru waxtaane gi jàmbi di waxtaane xéewali sunu borom yi mooy ak sant ko waaye watar ko ha kufru saa bu jàmm bi noppee woon a bàyyi di waxtaane xéewal yi ko suñu borom defal moog weddi ko rek ñoo yam te ku dul sant lu néew du sant lu bari moo tax suñ Cheikh Mbaye jël bisub sant boo xam ne daf ciy delloo nit ñi ca sunu borom tabaaraka wa taala ngir ñu xam ne lépp sunu borom la ñu sant ko waaye ginnaaw sunu borom tabaaraka wa taala xéewal yi nga xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim indil nañu ko muy muccuk fii ak muccuk fële mu sant ci Cheikhuna Ahmadul Xadim ci lool yi waaye mu sant ci Serigne Omar mi nga xam ne moo jëli woon xéewal yi ci Sëñ Tuubaa indi ko ci njabootam mu bokk muy kenn ci njabootu Sëñ Omar gi muy sant Serigne Omar ci loolu yi waaye jaare ko ci ay woy juróom nag moo tax bis boobu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel la 27 la di ajjuma di bunne suba la màggalug Daaru Xudoos fii ci Njóobeen Mbàkke kër Serigne Omar Diop kër Serigne Cheikh Mbaye Kend loolu mooy cant gi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi dellu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di jottali kaddu sëñ Cheikh Mbaye Kend ci programme bu am solo bi nga xam ne moom lañ dëtmal muy programme boo xam ne xaddis nettali nanu ko alxuraan nettali nanu ko yaa ayyuhan naas askuru ni'matallahi aleykum sunu borom ci boppam moo bëgg nuy tudd xéwal yi mënu defal moo tax ay addis boo waxoon ne atu xaddisu bi ni'matillahi zikru man la yaskuru xalil la yaskurul kasir wa man la yaskuru naas la yaskurullah yooyu yëpp di ay cant yoo xam ne dafa daje ci jëmmi Cheikh Mbaye Kend mu lott ci làmmiñu boppam woo mbokk yi ak dëkkandoo yi ak xarit yëpp ne nan ko sant le Serigne Touba jaarale ko ci Cheikhuna Omar radiyallahu anhu waaye jaarale ko ci sëriñam bi nga xam ne mooy wasilaam di Serigne Khalifa moom sëñ Abdou ak njabootu sëñ Abdou Diop gépp ci ndigalal Serigne Malick mi nga xam ne moo taxawee kër Serigne Omar gi mi ngi ci woo mboolem jànkatu xaside yëpp di ci woo waa dëkk bi di ci woo fédération Cheikh Omar Diop bi ak daayira Maam Jaara bi ak daayira Ahibahil Khadim ak mbokk yeeg yëpp di ci woo waa Mbuur ak waa Ndar ak waa Ndakaaru di ci woo jànkati xaside yëpp ci taxawaayu Serigne Abdoulaye Diouf di ci ñaanal Serigne Abdoulaye Diop suñu borom mooy ko ak wér ak Baye mi nga xam ne moo taxaw ci ay tànkam te mu tudde ko jataay bi ci diggante bëccëg bi ak kuréel bi tudde ko nag ku ñuy wax Samba Fall bu Ross Béthio
di ko ñaanal suñu borom may ko tal ak fekke ba ñu fekke ko ak jàmm ba yéene yi nga xam ne am na ko ci moom ci bis bi suñu borom dogale ko noonu mi ngi ci woo mbokkam yëpp nag ahlu Kendeen gépp nga xam ne ñoom la ko bokkal ak ahlu Njóobeen gépp bàyyiwun kenn yàlla na ci suñu borom yóbbu ak jàmm bisu alxuraan la ak xasida ajjuma lay doon buñ ne suba la màggalu Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma Serigne Cheikh Mbaye mi koy woote it ñu ngi ñaan suñu borom mu may ko kattan ak fekke ba lépp lu mu ci yéene suñu borom defee na ko lu koy njot wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu aatu xarnan labiban saalihan mara kullu kiraamin lazi fal fadlu xam nasira